ci wàllu mesures yi ñu arrêté ci suñu réunion tey ñett lañu benn bi waxtaan nañu ak direction générale de la poste pour que ñu mun a équiper suñuy bureau de poste yépp ak suñuy point d'argent système de vidéo surveillance ñaareel bi responsable force de sécurité yi insisté nañu aussi ci système d'alarme parce que ñaar yi wute na boobu directeur général ak collaborateur am nee nañu bu ñu delloo rek dinañ ko étudier pour mun a mettre loolu en œuvre le plus rapidement possible ñetteel bi dafa am solo même su fekkee nit ñi dañ koy xaw a négliger joxe na donc instruction engagé na acteurs yi nekk ci région bi benn wàll bi mooy chef de bureau de poste yi beneen wàll bi mooy responsable des forces de défense et de sécurité pour ñu entretenir une circulation responsable et professionnelle de l'information duma ci dugg lu sori nag parce que loolu suñu mbir la waaye di ngeen gis bu soobee yàlla résultat yi une fois que ñu mettre ko en œuvre au total fukk ak juróom-ñett lañu 18 bureaux de poste qui sont situés dans des localités un peu enclavées li ñu vivre démb nag ak li ñu vivre weer yépp dafa laajoon ñu jóg pour jël en charge préoccupation boobu mais li may njëkk wax d'abord c'est que damay dalal population Tambacounda ak population Sénégal la situation sécuritaire est très stable au niveau de la région sentiment de sécurité bi rek moo xaw a jaxasoo tuuti vu li ñu vivre démb